l'Express. Macky en quête de sésame, ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour gannaaw bi président de la République accordé au journal au quotidien français l'Express benn interview bu gudd wax ci lu bëri démb médias yi moom la ñu xëyee justement foofu laay duggee ak yow Ablaye Cissé naka nga jàngatee sortie président Macky Sall ci quotidien l'Express. Nicolas, xam nga léegi nekkatul sax débat di wax ni président dafa dem ci média international wax fa mbirum biir réew mi parce que médias internationaux yi soo fa daan dem peut-être ci ay problématique gu actualité internationale comme bi mu demee Ukraine comprendre nañ mu def interview France 24 RFI mais ak fi réew mi toll nii tolluwaay bi ngay wax ci loo xam ne ñun la concerné waxee ko bitim réew daawul am wala du yoon buy amit du yoon mais dans le fond cette interview c'est une catastrophe. Dans le fond interview bi ci loo ci xelli lu gàtt rek musiba la parce que ñaar wa ilaa am nañu ko xelal ñooñu moom zéro wa ilaa xelaluñu ko mu doy xelu boppam mais peut-être gëstuwul la mu waroon wax ci interview ba parce que li mu ci wax boo julee bu jukkee benn parti bi rek ci mandat wax na yu bëri wax na ci yu bëri wax na ci wàllu droit liberté ak yooyu mën nañ cee ñëw mais boo jëppee bi nga xam ne moo gën a fës ci wàllu mandat bi président Macky Sall lu mu wax mu ne sur le plan du droit réglé na ok boo ko nangulee mu ne li ci des position mën naa varier en fonction de situation bi lan nga ciy dégg lan rek nga ci mën a dégg bu nooyee ma dem bu dëgëree xëy na te loolu c'est un signal boo xam ne c'est une catastrophe ak fi réew mi toll parce que moom mooy inciter bu fekkee ni ña bëgg a jàkkaarloog moom bëgg nañoo jàkkaarloog moom moo leen di sax jox raison pour ñu gën a dëgëral pour que situation wala contexte tax mu dellu ginnaaw parce que li mu def nii moo gën a grave sax nii wii nii non ba parce que def na pas quand même vers la candidature teg na pas vers la candidature parce que nee na juridiquement réglé na ko le problème ne se pose pas donc def na un pas génn na ci nii wii nii non ba pas bi mu teg nag mooy bon maa ngi xool bu yangee ma dem bu dëgëree xëy na parce que ci loolu rek la mën a wékku ci boo déggee li nga xam ni wax na ko en fonction de la situation loolu rek la du leneen parce que du situation économique du situation politique mais situation crise ak tension la ci la sukkandiku dinañ ñëwaat sax ci interview bi léegi sama xel dafa dem ci bi Ablaye Cissé di wax xam nga mës nañ fi wax répété ko ak Maodo Faye lu bëri Maodo Faye ne dafa jàpp ne président Macky Sall du présenter ma ne ko li événement yi mujjee xew yëpp ngay gis ñiy jege Macky Sall yëpp di insister sur le fait que dafay dem waxoon naa ne ñii bu ñu sañee wax lii dafa fekk ne dañ leen ko waxloo ne leen dem leen sur le comme li ngay wax testé dem leen sur le terrain bu nooyee ma dem bu dëgëree nag ma bàyyi donc c'est def naa sonde yi mu doon sonde danaa instant bi muy commencé di jur li muy kii li Ablaye Cissé di wax nag nga jàngatee boobu waaw moom kay jàngat yu doy waar rek nga ciy am léeg-léeg sax doo xam yan baat nga war a jëfandikoo ndax bu fekkoonte ne nit day am betteel am na ñoo xamante ne buñ ko déggee dañ naan am naa mbetteel ndax doonul ne tey la ciy door a wax xam nga koo xam ne dangaa toog wax naa ko fii léeb na ko sax kàll ko ba ci ay jullee it ngir wane ne jeexal naa bii mooy sama bu mujj bii mooy sama bu nàngam nit ku mel noonu taxawaat doonaat jëmmi nit ku nite jàkkaarloo waat ak ñun naan léegi man li may wax day war yee du war yee buñ ca àggee di lim-limal léegi loolu ku koy dégg te xamoon kàddu ni mu amee solo ci nit da nga ci doon nawee nit da ngay am mbetteel da ngay rus da ngay gëlëm ndax doo xamati fan ngay taxaw jàpp naa ne xëy na mini ji mu ñu yóbbee nga xamante ne xamuñu ba xam dañuy toog wala dañuy taxaw loolu mënoon naa ñàkk ndax loolu leeroon na ba noppi boo fàttalikoo ca maître Abdoulaye Wade lañ tàmbale woon a wax 3e mandat ya ca aju ba xeex ca ba ñëpp tëdd na laaj moom mu ñëw falu defaat ab référendum indiwaat ay coppat lu man di xew ci diggante bi rek ñun beneen problème lañu waroon a am nëgëni fii waaye du problème mu 3e mandat ak ñàkk doon 3e mandat léegi nag li ñu indil problème bi loolu buñ koy xool yu baree bari la man nag bi ma déggee sax ñu ne président wax na damaa yaakaaroon ne waxut ak ñun ndax laaj bi ñun ñoo ko moom ñun Sénégal ñoo ko moom maanaam toogoon fii am fitu jàkkaarloo ñun wax ko ci wolof yu leer paa yi dégg ko maire yi dégg ko kenn du leen ko tekkil
defe naa loolu mooy li nga xamante ne moo nekkoon ak honnête moo nekkoon li nga xamante mooy ak dëggu dëggantaan njaay waaye dem ba fële làkk ko ci tubaab ñu tekki ko Ablaye bu waxee ne man nii laa ko déggee kii ne ko man déggewu ma ko noonu nii laa ko déggee kii ne lii la bëgg a wax kii ne waxut lii kii ne nangam loolu gëlëm loo saw askan la te njiit lu bëgg saw askan ni ci jàmm doo leen gëlëmloo booy wax ak ñoom da nga leen di wax ju leer joo xam ne ku làmb daj ko loolu mooy benn bi beneen bi ci des bu nee réglé nañ ko ci droit it wax dëgg yàlla moom it réglé woon na ko ci kàddoom ni mu leere ci droit noonu la leere ci kàddoom que ne xanaa kay day ñëw ne kon maa waxoon waxeet wala mu xool moom neneen nu mu àbbee beneen baat bu muy waxee maa waxoon waxeet bu nooyee ma dem bu dëgëree ma toog bu fekkee loolu lañ ci déggee mooy kon ci mi ngi aju ci seenu njàmbaar wala seenu kii maanaam manifester yi ngi di manifester may jàpp di tëj wala may dóor wala may nangam wala ngay dellu ginnaaw wala ngeen ne maanaam jàmm gën 3e mandat ba mu nooy bu boobaa danaa dem bu dëgëree nag mën na maa dellu ginnaaw loolu itam déggin la woo xamante ne nii ala kulli xaal kàddu daal moo tàmbalee ñàkk solo ci kilifa te loolu nag baaxul ci aw askan jërëjëf Serigne Mbacké Sylla Jean-Charles Biagui ci Sud Quotidien enseignant chercheur en sciences politiques à l'UCAD mu ngi ci addu waane itam le grand Momar Diong journaliste et analyste politique ñu koy nuyu au passage Mbacké dafay wax kàddu Ablaye Cissé est-ce que Sénégalais yi comprendre nañ politicien dëgg-dëgg parce qu'à chaque fois on revient sur la parole donnée maanaam kàddu gi nga waxoon mais est-ce que politicien ak kàddu aussi maanaam respecté kàddu ñoo ànd ça aussi c'est une question. Ah oui. C'est que askan wi dañoo raw politiciens yi. Politiciens yi ñoo nekkul au niveau de leur peuple. te souvent dañuy yaakaar ni ñu ngi coytu askan wi mais askan wi daf leen a raw. soo xoolee président Wade ni mu fi jógee nga xam ni askan wi raw na politiciens yi li nga xam ne moom la ñuy dund parce que moo yoroon lépp moo yoroon doole yoroon pouvoir yoroon administration gis nga ni ko président Macky Sall ci perception yoree tey noonu la ko président Abdoulaye Wade yoree woon ni ñu njortee ni président Macky Sall justice bi li mu bëgg la koy defal noonu la meloon ci président Abdoulaye Wade nu ko raw la meloon sous Abdou Diouf en 2000 da nga daan na waa mais fan la ñu war a mën a jaar ba bu ñu wàññee xob yi ba fa ñu koy signé duñu ko soppi parce que fépp li fi nekk mën nañ ko kar ñoom askan wi ñoo jiitu xel politicien dafa naïf lu ci bari nag li ko waral mooy dañuy sawar a déglu ñi nga xam ne nii ñoo leen naan yaa ko yor président Macky Sall xoolal nanguwul la sax dégg ku ko ne woon non 3e mandat bul ci dem la preuve ña ko xaw a junj ca jamono da leen a njëkk a faxas bu ñu demee jamono di dox li nga wax léegi c'est très important ñi nga xam ne ñooy bàkk 3e mandat bi dañ leen koo sol dañ leen koo daganalal maanaam lâcher de chevaux tout à fait moo leen bàyyi ñu dem ci mais loolu yëpp xëy na maanaam bu ngeen bëggee ma dem sonde la à vous de son non yéenay noyal terrain bi non président Macky Sall du yóbbante kenn du bu ngeen bëggee ma dem de déedéet nag lan la damay dem la léegi nag tasaare leen ko ok non président Macky Sall du yóbbante kenn ay mbiram ay bu ngeen bëggee def non ñoom gis nga suñu chef d'état yi nawloowuñu ñu nekkal nawloowuñu ñu nekkal c'est-à-dire ci waxtaan gis nga ñoom ñëpp ci ñoom leer na ma ni amul kenn ku xam tey à part njort lu muy def à part am ci njort ak def mu bàyyi la nga ne kon yoon bii la nga continuer ci xoolal suppression poste premier ministre suppression poste premier ministre ñu def élection génn ci mu supprimer poste bi ki nga xam ne moo nekkoon premier ministre pendant 5 ans xamuloon ni dañ koy supprimer mu yónni ko ne ko demal wax sénégalais yi ni poste bi amul njëriñ te pourtant yaa ko nekk pendant 5 ans nga ñëw taxaw di discours di wax sénégalais yi non poste bi daf doon tardé liggéey non c'est vrai non c'est ça la réalité c'est fou c'est-à-dire nawloowuñu ñu nekkal mais du président Macky Sall kese de parti yëpp la fu la Idrissa Seck séminaire am bi mu def barki dee moo jaay bon am na débat sax yu ci am ci ne nit ñi dañoo ñëwoon xamuñu lu ñuy waxtaanee moom moo ñëw def li muy def et puis fin de la récréation nga jël beneen parti tey
AFP xamuñu ci lu ñu ne. dëgg la lu dul li Moustapha Niass bëgg am na sax ñuy fippu. pour bëgg a nekk waaye comme kilifa gi waxul xamuñu fu ñu jëm. amul démocratie. mais suñu structure yi mooy doxee noonu ki jiite. nawloowul ñi mu àndal amul démocratie interne boo xam ne moo fay nekk. njiit ga mooy doxal ñeneen mel ni ay Baye Fall. tout à fait et c'est le cas. mais Baye Fall dans le sens de. Ouais. loo wax rek yow wax. Ouais, c'est le cas ci parti yëpp quasiment. mais boo yoree nguur day gën a fës. mais ouais, justement mais léegi conséquences yi mu mën a jur léegi ñu dem suba président confirmé li ñuy junj ak léegi. mais effectivement day présenté wu pour une troisième candidature. dalal naa fi monsieur Alioune Tine bu yàggul ma posé ko question ne ko est-ce que mën nañ njort ñu repousser élection yi Alioune Tine ne ma ni ma xamee Macky Sall du repousser élection. maintenant bu dee dafay maintenir datu élection yi te li ci des mëtatul at ba pare fas yéene présenté wu pour une troisième candidature quelles seront les conséquences à votre avis? Voilà luy ndeyu reculer élection. je vais parler comme les jeunes. parce que gis nga président bu ñu la falee. li ñu la njëkk a falee mooy jox nañ la àpp. bis bu ñu la falee ni yàlla di biddee dee soog a bind sa juddu. nguur noonu la. bis bu ñu la falee. rëddal nañu la àpp. parce que mu ngi ci charte bi. nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude la ñuy wax. c'est-à-dire yow waroo xoolee ba mën a constater ne ah mais xajatu fi nga ne ah moo fi sës. non yow dañu laa fal pour nga xajal ko fi. nga def mu sotti. élection yi moom man mu débat report non loolu Sénégal dépassé na dépassé.